kon ñu indi wax yu am njariñ yoo xamanteni Serigne Touba Xaadimu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mom moko wax mi wax yu am njariñ yoo xamanteni dana dimbali doomu aadama lool ci ak dundam ndax Serigne bi dafa wax ne soo demee ba nga xamanteni am xarit kat neena munta ñàkk ci aduna waaye nag neena kat ngay xaritool ndax neena kat bu def ko rek koo juk gis ko rek daal di koy def muy sab xarit ndax loolu kat neena njumte la moo tax mu ne boo demee ba nga xamanteni jug nga neena kat bay wut ab xarit neena nga tànn xarit ndax xarit dañ koy tànn neena qualité dafa am qualité yu dëgg yu nekk yu war a nekk ci nit ki ba tax nga jàpp ko def ko muy sab xarit def ko sa àndandoo ndax neena wala tusahib sa arabta sohbatan za safahin aw hasadin aw raxbatin neena koo xamanteni dafa iñaan nekk ku deseedi nekk ku bëgg aduna neena kooku bu ko def muy sab xarit ndax léegi jikko yi mu wax ni yëpp daa nekk jikko yoo xam jikko yu ñaaw la mooy nag boo jëlee nit def ko muy sab xarit te meloo melukaan yi bu yàgg yow daf la koy meloo te faaw da ngay mel noonu moo tax aduna léeg-léeg gis ni koo xamante ni dañ koy xam ci yenn melokaan yi mu dem ba ci yàgg rek daal di soppeeku jëf joo xamante ni ñëpp dañu daal seen géem wala mu wax wala mu def loo xamante ni day bett ñëpp nga xam mujj nit ñi dañuy sokewu ci jëf jooju naan waa kii lu tax mu mel nii ak lu tax mu def ak lu tax lii fekk léegi dafa fréquenté ci maanaam milieu boo xamante ni baaxut wala mu fréquenté nit ñoo xamante ni léegi baaxuñu léegi dañ koy daal di yóbbaale ci anam googu nga xam léegi buy dem ba di ko def sax léegi njëlbeen gi sax mën naa xaw mel loo xam buñ ko ci bëggee xëcc maanaam xamutoon lool njëlbeen nga xam buñ ko bëggee xëcc sax masalan lu mel ne cigarette wala tux wala naan njëlbeen nga mën naa bañ waaye bu yàggee di yàgg di leen fréquenté bu yàggee buy soppee ko sax du ko tey nga xam mbiri day gaaw loolu ci moom nga xamante ni buy ñëw bay naan sax du ko tey day jekk-jekk rek di mandi ñaan waa lu tax kii mandi lu tax ma fekk dafa am ñu muy fréquenté ñoo xamante ni ñoo ko soppi waaw moo taxoon sëñ bi di wax ni boo demee nag bay toog ak nit wala ngay fréquenté ñenn xoolal baax ñi ngay fréquenté ak ñi ngay toogal nee na bul toogal mukk koo xamante ni du la dolli mukk ci sam xel nee na koy toogal rek dana yokk ci sa diine da doon koo xam dala yokk ci sa diine ak koo xam dala yokk ci sam xel waaw waaye bul def rek koo jot rek toog ak moom ndax loolu nit ñëpp lañu war a toogal ndax nee nañ nit kat diine xaritam rek la yor xaritam nu mu mel ak nu mu diine woo rek moom noonu lay mel diine yooyu la yor bu xaritam doonee ku baax ku leebir ku yaatu ku bëgg ñëpp fonk ñëpp moom it noonu lay mel waaye nag bu xaritam doonee ku kàccoor doon koo xamante ni ku doy waar bu yàggee moom noonu dong lay mel moo tax ñu ne booy xool ab xarit di wut xarit wutal xarit bu baax ndax doon nga ñëpp ay xarit lañ am nga ñoo xam ay àndandoo rek lañ waaw kay moo tax muy wax ne xarit dëgg dafa war a génne ab àndandoom ci juróom yóbbu ko ci juróom mooy ne xarit képp koo xamante ni woo nga ko sab xarit te juróom yi génnewu la ci rek yóbbu la ci yeneen ci juróom yi ci des rek nee na kon boobaa xamal ne kooku ab àndandoo rek waaye doonagul xarit ba léegi waaw kooku ab àndandoo la waaye doonul xarit ci yow mu ne juróom yooyu mooy yan Sëriñ Tuubaa ne xarit dëgg dafa war a génne ab àndandoom ci li nga xamante ni moom mooy ngistal yóbbu ko ci ixlaas mu ne xarit dëgg daf lay génne ci li nga xam moom mooy riyaa yóbbu la ci li nga xam moom mooy ixlaas bu fekkee da ngaa doon koo xamante ni da ngay ngistal lépp looy jëf rek doomu aadama yi doo nga tax doo jëf dara ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala doo defal kenn dara ngir yàlla lépp rek yaa ngi ci wanewu ak di bëgg nit ñi teg la fenn ak nga xam da ngay def lay yow ngir jëmmi rek doomu aadama yi nee na boo demee ba am xarit boo xamante ni bu mat xarit la nee na bu yàggee daf lay génne ci loolu dugal la ci ixlaas nga xam lépp looy jëf rek yàlla moom mooy tax léegi yow dootoo jëfati ngir doomu aadama yi dootoo jëfati ngir kenn yow yàlla rek tax ngay jëf koy defali ngir jëmmi suñu borom rek kay tax ngay def waaye yow dootoo jëfati ngir doomu aadama yi nee na xarit dëgg noonu lay def ak ki nga xamante mooy ab àndandoo nee na xarit dëgg tamit maanaam daf lay génne ci li nga xamante ni moom mooy takabbur muy rëy rëylu yóbbu la ci li nga xam moom mooy tawaadoo nga xam te ne boo amee xarit boo xam bu tax ñaan xarit dëgg
boo yàggee ànd ak moom rek bu yàggee da ngay gis ne léegi jikko yu rëy yi nga xam moo nekkoon ci yow doon jikko yoo xam dafa daan gaañ ba tax na doo mën a ànd ak kenn ndax lii yëpp koo gis rek da nga koy xeeb koo gis da ngay jàpp ni yaa ko gën koo gis da nga koy doyadal nee na boo ànd ak nit ku baax def ko muy sab xarit di fréquente mu toogam gis nga bu yàggee daf lay génne ci loolu yóbbu la ci tawaadoo ndax léegi bu yàggee fi mu toll da ngay dem ba gis ne léegi fi mu toll ni daal maanaam ñëpp da nga leen di teg fi nga xamante ni mooy fu kawe teg sa bopp fu suufee loolu lu ko waral mooy ki ngay toogal ak di jëflante ak moom gis nga dalay yokk ci diine maanaam di yokk sama xel nee na kooku moom mooy xarit léegi nag yi muy leeral nii yëpp nag da ngay gis ne maanaam lu jafe-jafe la ci jamono ok moo tax mu ne tamit xarit mi dëgg dafay génne ab àndanoon ci li nga xam moom mooy noonu yóbbu ko ci laabire nga xamante ni bu doon koo xamante ni xol bi dafa fis tell ak noonoo nga xamante ni maanaam mu doon koo xamante ni ku mu romb ci mbedd mi da koy ëmbal lu ñaaw amul jàmm ci xolam amul jàmm ci xelam ku mu romb rek maanaam yéene ko ab safaan ku mu romb muy wax mu jàpp ne ci moom lañ nekk nga xam ne ñaaw njortu ci ñëpp nga xamante ni noonu ñëpp bañ ñëpp waaw nee na boo demee ba am xarit boo xam ne xarit bu baax la nag daf lay génne ci loolu ba am dugal la ci li nga xamante ni moom mooy laabire ak bëgg ñëpp dootoo nooti kenn dootoo maanaam xiiroo dootoo ŋaayooti waaye ñëpp rek danañ la bëgg ngir jëmmi suñu borom subhanahu wa taala nga xamante ni képp koo gis rek da nga koy laabire lu koy mën a jëriñ waaye dootoo noonooti kenn mu ne xarit dëgg nag dafay génne xarit ab àndanoom ci li nga xamante ni moom mooy adaawa di ko yóbbu ci li nga xam moom mooy nasiha li nga xarit tamit dëgg dafay génne ab àndanoom ci sikk sàkkal yóbbu ko ci yaqiin ndax adduna li nga xamante ni moom moo ak saytaane mi fi nekk ak ay jinne saytaane yi dañu am doole lool ci biir doomu aadama ak xelam mooy nag sikk sàkkal li ngay sikk sàkkal ci li nga war a gëm ak li nga war a topp ak li nga war a def nga xamante ni doo taxaw ci lenn lu wóor nga xam da ngay mel ni ngelaw luy wëndeelu rek nee na boo dee ba am xarit boo xamante ni bu tax ñu naan xarit dëgg daf lay génne ci loolu nag daal lay dugal ci li nga xam moom mooy yaqiin nga xam léegi lépp looy def rek da nga koy teg ci lu péng waaw nga xam da nga koy teg ci leer nañ nee na xarit boo amee xarit bu dëgg noonu lay def ak yow waaw mooy nag nee na tamit boo amee xarit boo xamante ni bu tax ñu naan xarit dëgg la nee na daf lay génne ci li nga xamante ni mooy bëgg looy lor yóbbu la ci bëgg loo xamante ni lay jëriñ ndax léegi nit ki mën nay bëgg loo xamante ni maanaam moom sax du xamee da koy lor waaye xarit bi maanaam toujours du ko bàyyi ci loolu toujours day fexe ba lépp loo xamante ni moom daf ciy dugg mu doon loo xamante ni njëriñam képp lay doon waaye doon lu koy lor nga xam day fexe ba daal yee ko ci anam yëpp mu ci diineem yee ko ci li nga xam moom mooy xelam ba nga xamante ni lépp luy bëggati doonu doon lu koy lor waaye day doon lu koy jëriñ mu ne xarit dëgg nag maanaam yooyu dafa ki nga xam moom lay àndal mooy nag bu fekkee ne ki ngay àndal mel nii ak yow neen kooku ab àndandoo képp la waaye du sab xarit moo tax ñu wax xarit dafa jafe lool doonu ñun niñ koy woowee nii rek nga xam ku jug rek nga ne sama xarit la ku jug nga ne sama xarit la waaw moo tax mu ne bul jékki-jékki rek yow di def koo jàpp rek daf ko muy sab xarit de ko ànd ak moom ndax léegi nit ki ni mu mel bu yàggee noonu lay melal ok moo tax mu ne Seydina Ali karamallahu wajhahu dafa waxoon ne فلا تسهب أقى جهل وإياك وإياه فكم من جاهل أرضى حليما حين وقاه يقاس المرء بالمرء إذا ما المرء ما شاء كحسو النخل بالنعل إذا ما النعل حازاه ولشيء على الشيء مقاييس وأسباه وللقلب على القلب دليل حين يلقاه سيدنا علي كرم الله وجهه فوخن نينا كت يا سما خريط نينا واتو كورير nee na kuréel bu ko def mukk muy sab xarit ndax nee na baraat na da nga gis koo xam ku yaaramee lay doon ku baax waaye mu yàgg def koo xamante ni kuréel la mu yàgg xaritam mu yàgg ànd ak moom mu dem ba mujj soppi ko ba mujj bokk ci ñi nga xam ne ñoo al ko wala yaas billahi taala mooy lu tax loolu mooy nee nit dañ koy natt rek ci moromu nitam nee na ki ngay àndal toujours yow ci kooku lañ lay natt ndax groupe nit ñu baax buñ àndee même ku bon kenn ku bon rek bu leen raxoon bu ñuy wax dinaa xool leen ñeere ñu baax ñee dee ngi ne waaye tamit groupe ay bandi wala ay sàcc wala ñu mel noonu buñ kenn ko baax bu raxoon ci ñoom rek bu leen di woo ñoom ñëpp la ñu maasee maanaam tuddee loolu leen loolu
waaw nga xam léegi fi mu toll nii duñ am benn seete bu doon groupe maanaam ay kéwél benn bëy da caa rax bu ñuy woo duñ wax ne benn bëy bee ak kéwél gee dañu naan groupe bu kéwél yi rek lañu wax nga xam léegi fi mu toll nii yow amatul lu ñu lay ràññee amatul lenn loo xam ne moom léegi ndax léegi ñi nga fréquenté ak ñi ngay àndal moo tax mu ne Seydina Aliou ne nit dañ koy natt ci moroom nitam kam àndal di nekk ak moom rek kooku lañ koy nattalee mu ne lu tax loolu mu ngi mel ni dàll yi nga xamante ni dañ ko natt ndax dàll duñ ko boole mukk lu dul dàll yi nga xam moom la tolloon dàll yi ngay sol toujours dàll yi nga xamante ni moom la àndal tolloo moom nga koy boolee sol ko waaye des ko booleeg beneen dàll boo xamante ni maanaam tolloo moo tax mu ne kon xarit des koy natt toujours rek ci moomu xaritam mu ne lu tax mu ne loolu mu ne ndax suñu borom léegi mbir mu ci nekk daf koy boole day boole ay mbir yoo xam dañoo bokk nekk benn ndax léegi mbir mu ci nekk rek am na ay nattuwaay am ay niróowaay loolu ba ci àdduna sax fi ne boo gisee lépp lu yàlla bind léeg-léeg da ngay gis mbir yoo xam dañuy niroo nga xamante ni day mel ni benn xeet la daal fi mu doon tey boo xooloon li ñuy wax crocodile ak li ñuy wax alligator fi ne daanaka benn la fi mu toll nii waaye fi mu toll nii am nañ ay niróowaay am nañ maqaayis am nañ asbaax ok yàlla noonu la bindee àdduna lu ci nekk daf koo war a daa am yoo xam da leen a niroole am yoo xamante ni maanaam mu ngi noonu léegi nag mu ne fi mu toll nii nag noonu la àdduna mel mbir yi lu ci nekk da ci am suñ borom loo xamante ni da ko niroole fi mu toll nag mooy nag xol yi tamit noonu lañ mel xol yi dañoo doon ay kuréel ruu yi doon ay kuréel yaram yi doon ay kuréel nga xamante ni léegi fi mu ne xol moromum xol moom bokkal rek moom la ñu àndal nga xam ne léegi fi mu toll nii daanaka ñi nga xam ne dañoo baax seet sell duñ mën a ànd ak ñenn ñu bokkut ak ñoom buñ toogee sax dañ leen di xatal wala sax yow ñu lay xatal waaye ñoom ci jëm bopp sax duñ mën a toog ak yow ndax léegi yow li nga doon ak li nga nekk ak li ngay dund moom la ñu xojowut te loolu daf leen a arrangé wut moo tax ñoom duñu bëgg sax toog ak yow fi mu toll waaw moo tax mu ne xol yi dañuy gisante xol yi ay kuréel leen xol yi dañuy gisante koo yàgg àndal rek bu yàggee nit ñi xam ne yéen ñaar yéen a bokk jikko koo mënta defar rek da ngeen a bokkul ay jikko waaye saa bu ngeen bokk ay jikko rek mën a jëflante mën a def moo tax mu ne wali shay'in ala shay'i maqaayisun wa asbaahu mu ne wala xalbi ala xalbi dalilu xiina yalqaahu waxtu wuñ tasante rek dañuy gis ne maanaam dañuy daal di jekk rek mel ni koo xam ne dañoo mësoon a gisante ay at yu bëri fekk maam seen xol yi moo bokk di doon benn moo tax yàlla day boole ay xol yu doon benn ak xol yu bokk moo tax ci borom xam-xam yi am na ñu ci doon wax nee na mu ne isa kunta fii xawmin fa saaxib xiyaarahum wala tusaaxib arda fa tarda maa radi dañoo wax ne boo demee ba nekk ci aw biiru nit da ngay xool ñi nga xam ñooy seen i tànneef doon ni ci gën a baax gën caa am diine gën caa sell nga ànd ak ñoom ndax kat bu yàggee ñoom noonu ñu mel yow toujours rek yow noonu ngay mel moo tax fi mu toll nii ñi nga xamante ne ay nit lañ ñu baax ci maanaam Serigne Touba di wax ci xoqal baka di wax ne ñi nga xam dañoo jug jox jëm ci yoonu yàlla sax mënuñoo ñàkk ay àndandoo muy àndandoo yu mel ni ñoom waaw moo tax fi mu toll nii boo nekkee ci ay biir nit da ngay xool ñi nga xam ñu ci gën a baax gën cee sell gën cee am xel mu set nga ànd ak ñoom su ko defee ñoom noonu dañ la koy melal ndax toujours yàlla moo bind waaye nag dafa wuutale daa am ñoo xamante ni faaw daa am ñu leen di jàppale xëcc leen indi leen waaw waaye léegi fi mu toll nii kii nii dafa doon koo xamante ni maanaam yow fi ne boo xëccee tuuti rek day ñëw fekk si la yow fi mu toll nii mooy masque lonk gi ak masque néeg gi ak masque gi nga xamante ni fi mu toll nii ñoom bu ñu amee masque lonk gi fi mu toll nii bu amee fi mu toll nii masque yat rek bu yàggee fi mu toll nii léegi masque gi da koy dimbali mu daal di tàlle ko waaye fi ne bu amul ndimbal daal di dem fréquenté ñi nga xam dañoo mel ni masque néeg yi muy ñi nga xam dañoo dëng bu yàggee day daal di lemm rek ok moo tax fi mu toll nii mu ne isa kunta fii qawmin fa saaxib xiyaarahum wala tusaaxib arda fa tarda maaradi bul ànd ak mukk ku alko ndax bu yàggee rek daf lay daal di alal moo tax ñu wax ne nit ki bul laaj kum doon laaja rek ki muy àndal soo xamee ki muy àndal rek da nga ko xam ndax benn lañ ki ngay àndal rek yow moom nga doon moo tax da ngay gis olof sax di wax terme yu mel noonu naan wax ma sa xarit ma wax la ki nga doon waaw
nga xamante ni ki ngay àndal rek bu yàgg yow ni mu mel rek yow noonu ngay mel moo tax sëñ bi wax ne day xool ki ngay àndal te bul def rek koo jot rek ànd ma وكل ما رته منك انفهل آتيتني يا ربي من لدنك شردك من ما رديت عنك